salaamaaleykum mbokki internet yi ak Cheikh point net ak Cheikh TV ginnaaw bañ leen nuyoo di leen jaar di leen baaluwaat ak bu baax di leen baal ak di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi lool ñu feebar tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na leen yàlla may tànn ñi teg yàlla may leen ba gaañ di weer noonu te ñi nga xamante ne nii xam nga ñooy testé si bu am yàlla may leen te mu doon seen jiglaay gars yi seen émission Ahlou Lamb ma seet si sunu papa xam nga Père Déboul di papa yi Boy Niang xam nga fas yéene waxtaan ak moom ci lamb ak tolluwaayu dëkk bi tamit ku ne xam ne ni démb xam nga dëkk bi yëngu na loolu lépp ñu fas yéene cee waxtaan ak moom Père ñu lay ziar. waaw maa ngi lay ziar monde entier di ñaanal jàmm ak xewal di ñaan site bi yàlla na ko yàlla yëkkati bu mu doon télévision di ñaanal way dallu yi yàlla na yàlla yërëm te xam ne àjjana jégal leen seen bàkkaar ñaanal ñi feebar yàlla fëgg seen bopp ñi si kaso bi yàlla caabe fi di ginnaaw yàlla na yàlla génne foofu yàlla def jàmm ci réew mi def jàmm Sénégal def jàmm si Pikine def jàmm si jullit yëpp si kàttanu yàlla ak yonent bi. en fait ci jàmm dëkk bi sax la ñuy njëkkee ci làmb lañ bëgg a waxtaanee mais mënuñu jéggi li xew démb ci dëkk bi muy ci wàllu politique suñu njiit yi. boo xoolee li xew démb ci dëkk bi ak ñi si ñàkk seen bakkan ak ñooñu boo ci doon sànni kàddu te yan kàddu nga ci bëgg a sànni. waaw di jaale ñi ñàkk seen bakkan di ñaan yàlla nañu yàlla musal si musiba ak balaa waaw ñun nag ay doomu Sénégal lañu doomu Pikine lañu. waaw di wan ne rek du Macky Sall du Sonko waaw ñun di ñu lijjanti ñu loolu ñun li ñuy lijjanti mooy jàmm ci réew mi waaw te jàmm ji fi sëñ Tuubaa bàyyi Alaaji Maalik bàyyi ko fii yàlla defal ñu ko mu continuer waaw ñun nag ñu ngi taxaw ñun waa Pikine yëpp parce que Pikine amatuñu kii boobu lay xalaatu ñëw di xeex ak lakk ay pono di taal ay oto amatuñu loolu Pikine xale yi Pikine ay intellectuels ñoo fi nekk ay kilifa ñoo fi nekk waaw taluñu loolu li ñu tal mooy nit ñi jël wut lu ñu jox seen ndey ak seen baay li ñu tal mooy seen jabar yi ñu leen jox lu ñu jox seen jaboot yi mais talatuñu ay xeex ak xuloo waaw muy Ousmane Sonko muy Macky Sall waaw lii justice bi dogal ñun am nañ justice bi respecté nañ ko justice bi bu dogalee ñun pare nañ ci li si des nañ ko bàyyi si loxo yàlla waaw àdduna du léppay continuer président député yëpp yàlla moo koy def nit ak maire yëpp yàlla moo koy def doomu aadama waaw ñun rek dañuy nungu dogalu suñu borom. mais Papa tey est-ce que justice du Sénégal ni muy doxalee war na ni doxalee. waaw xam nga loolu ñun ëpp na suñu demee xam nga ñun lu ñu gëm. mooy ñun ay jullit lañu. gëm yàlla rek wóolu ko moo ëpp solo. dëggantaan gëm yàlla wóolu ko moo ëpp solo. boo déggee Cheikh Tidiane Sy ne nañ leen sang réew mi. tu sang dara sang si xol la defal xol yi. ku nekk yéene sa morom jàmm. kenn bañ gën a gaañ sa morom. nit ñi am jàmm kilifa diine yi loolu la ñuy ñaan saa su nekk ñu ngi jullee ko ñaan. kon boog ñun ñi nga xam ne sax du ñu ay kilifa diine ay taalibe rek lañu ñun ñoo war a fekk si kilifa diine yi si li ñuy wax jàmm ak ñaan dëkk bi am xéwal. waaw parce que démb am na lu ma metti parce que nit ñi waroon liggéey pour teral seen njaboot. ak nit ñi nga xam ne dañoo war a dem xëy góorgóorlu yi kenn mënul dem fenn armée police yi taxaw gendarme taxaw ñii ne dañuy def li ñuy def nañ ñu dimbali Macky Sall ak Sonko keneen si am ñun taluñu loolu ñun li ñu tal mooy li ñu jox suñu njaboot yii loolu lañ tal te xale yi nga xam ne dañuy bàyyi seen xëy fajal ñii dem ay Colobane ñii dem fenn di dem marché ambulant di rey seen bopp pour luñ dundal seen njaboot yi ñooñu ñu xañ leen ko loolu rafetul fii réewu l'islam la jullit yaa ngi fi chrétien yaa ngi fi mais ñëpp jàmm lañu ñaan te yàlla moo wax loolu yàlla moo ne bu xoolee àndee rek ma ñëw bu xoolee àndee ma ñëw ñun nag bu ñu bëggee suñu pétrole bi ak suñu gaz bi ak suñu leneen am jàmm saytaane waxul dëgg ma yàq na xel saytaane waxul dëgg ma yàq na xel fii Sénégal gii Macky Sall liggéey na fi day jóg day dem keneen ñëw liggéey mais lépp nañ ko teg si jàmm waaw buñ leen mayee tey buñ subaa buñ leen may ñu la nga xam ne may ñu la nga am jàmm
waaw parce que réew mi ku ko bëgg doo fi indi coow doo fi indi xuloo doo fi indi xeex ndax xale yi kat xale yi dañoo bëgg a tal seen waajur yi maanaam tey yow ban appel ngay lancé xale yi nga xamante ni mooy xale yi sa boppam gis nga ñi ñuy rey démb ah la ban njëriñ la ne amal ban njëriñ la ne amal mais boo waxee ñu ne ñoom dañu bëgg non changement suñu borom moo yor changement nit yoru ko si loxoom bu nit yoroon changement man mii toll kon tey ma nekk président de la République waaw yàlla moo yor changement nit ñi rek dañu gëm yàlla wóolu yàlla te bàyyi yii ñuy def nii muy Ousmane Sonko muy Khalifa Sall muy kii Macky Sall yooyu ñuy def nañ ko bàyyi nañ teg si réew mi jàmm comme li Serigne si wax yaa ngi dégg bàyyi xale yi ñu liggéey bu ñu bàyyee xale yi ñu liggéey xale yi am jàmm réew mi am jàmm jigéen ñaa ngi fii ñii ngi feebar amuñu njëgu ordonnance ñii ngi nawet baa ngi nii ñëw nit ñaa ngi nii war a bay am jiwu amu fi dara amu fi nit ñaa ngi reyante ñi nekk Sénégal fii. papa loolu yaakaar naa il faut. mais loolu lañ si war a wax waa Pikine dak waa Pikine dak jóg nañ ci. waa Pikine jóg nañ ci nii ci jógee mooy tàllawuñu kenn pono tàllawuñu lakkul kenn oto defuñu dara kuy manifester na def feneen fu mu manifester mais Pikine moom ku fi def loo warul def xam ñun ñëpp xamante nañu dañ la fekk sa biir kër wax ak yow waaw parce que xale yi ñun li ñu tal mooy 200% Pikine bii xale yi bëri teg supporters yi ànd xale yi bëri ji jàmm am ñu dem yàlla moom ndam ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam mais force ñu kenn si loolu papa ci biir 200% Pikine boobu xam nga ci lañ mooma sax gën a soxal xam nga moom a gën a ñor muy loo xamante ni dañ ko gëj a gis Pikine xam nga muy 200% Pikine bi xëy na tey am na lu ñu war a waxtaan ci làmb ci lu bari. ci làmb tolluwaayu làmb est-ce que mu ngi avancé ni làmb di avancé est-ce que xam nga arrangé na xale yi ak yéen ñi nga xamante ni tey yéenay sunu papa xam nga di teete xale yi. Pikine am fu mu tolloon ci làmb. lancé bu yéeme la Pikine nekkoon ci làmb ñu dem ba gis Pikine xam nga Eumeu Sène buy bëree xam nga nekk ci benn ruxam Ama noonu xam nga Boy Niang noonu wax ci bëri trop teewul tey yéen ngeen demaat ba ci biir ngeen xam ne ñun Pikine lañ wax waxuñu Guédiawaye waxuñu Diamaguène waxuñu Parcelles Pikine lañ wax ngeen ne noo kon nañ leen gën a dooleel 100% la woon nañ leen gën a dooleel 200% bi léegi ban kii ngeen am ba mën a taxawalaat 200%. waaw man yàlla dogal na maa ngi ñaanal suñu mag Pape Diop yàlla na ko yàlla yëkkati. allahumma waaw di ñaanal tamit Boy Niang mag yàlla ak mbëri mag yi fi gën a ak ñëpp yàlla yërëm leen xale àjjana ñun dañuy dem bàyyi fi xale yi mais ba ñuy dem dañ fi bàyyi empreinte bu baax empreinte bi mooy muy Ama muy Boy Niang muy Eumeu Sène muy Sokh muy yeneen xale yi ñoom Jaga Caam ak ñoom Jara xale yi yëpp ñoom ñëpp benn lañu mas a doon combat Eumeu Sène bi gis nga ko Boy Niang nga fa Ama bu xewlee Boy Niang nga fa Boy Niang bu xewlee Ama nga fa li ñu war a wax te war ko wax mooy man dama jóg jël sama tànk waxtaan ak Papa Diop muy suñu mag mu ne ma jógal dama feebar jógal ma dox loolu ma ànd si dëkk ak samay rak Paara Aliou Ba ñoom Abdou Bakhoum ñoom Baba ñoom Lañang gaa yëpp woo leen ñu waxtaan parce que 100% defoon nañ ko mais li ma bëgg mooy bépp mag wala bépp supporter parce que boo gisee ñu bëgg Pikine tas mooy diviser pour régner waaw parce que équipe yu bari dañoo bëgg Pikine jaabaloo pour ñu mën a dugg seen biir disperser leen pour mën leen daal mais Pikine bu ñu àndee bokk ndey ak baay kenn mënu leen dara si kàttanu yàlla ak yonent bi mais li am solo ba am solo man li ma jël xaar ba woo Ama Baldé Boy Niang ñu nekk entraînement nit ñi gis ko rafetlu ko ma continuer affaire boo mag ñi ñu toog ma woo xale yi ñu toog combat bi amul Boy Niang ak ñëpp Boy Niang Ama Eumeu Sène ñu ànd dem si mairie ñu ànd contact te loolu nit ñi te xalaatuñu dina am mais wala ñu war a am parce que Boy Niang ak Ama du ñu bëre Boy Niang ak Eumeu Sène du ñu bëre Boy Niang ak Sokh du ñu bëre Sokh ak Ama du ñu bëre kon ñu mënta tàggalikoo dañuy ànd mais li may ñaan rek mooy mag ñi nga xam ne wala ñi nga xam ne ñi ma xam ne seen bopp ñi nga xam ne dañuy raatale ak di ruube ak di dugg si boy di wax nañ si génn seen loxo. waaw mais ci biir loolu sax am na ñuy naan sax 200% Pikine bi ñu ngi koy créer mais gëmuñu ko
ñun de gëm nañ ko te xale yi gëm nañ ko ña koy wax nag ñoo ko gëmul parce que foo gis kuy defar am na ñuy yàq mais ña koy wax ñay wax loolu. ñoo yàq xelu nit ñi mais ku gis avant ni mu mel. xëpp suuf Boy Niang xëpp suuf kii Eumeu Sène nga xam ne xale yi nekk nañu benn. yàlla nag lañu musal si saytaane yeeg waxkat yi yàlla bu leen cat jiitu xale yi nañu ànd kenn day ndekk fële ñëw bëgg a jaxase Pikine bu fekkee ne kenn du fi jóg di ñu ko defaral ñun ñoo koy defaral suñu bopp parce que ñun ñoo fi dëkk kenn du jógee Kaolack ñoo di defar Pikine waa Pikine ñooy defaral seen bopp ñooy ànd booloo xale yëpp jóg nañu rek fans club yi def nañu benn kii. benn fans club. waaw ñoom ñëpp jóg nañu ay Lamine ak xale moo taala ak Pape Sarr ak xale yëpp jóg nañu nekk benn bloc ñun mag ñi nekk nañu benn bloc mbër yi nga xam ne dañuy bëri nekk nañu benn bloc. macha allah kon li si des mooy ñu ñaanal ñu yàlla lii continuer mais maa ngi wax xale yi bu si kenn dugg di wax moytul diw ak moytul diw wërsëg yàllaa ko yor. Boy Niang ba muy juddu la ko yàlla defal man mi bàyyam xaw ma ko Ama ba muy juddu la ko yàlla defal yàlla ko yàlla yërëm fa lay balde xamu ko soq noonu Eumeu Sène noonu kon nit ki li yàlla def si moom avant muy judd la ko def kon boog ñun nañu gëm yàlla te wóolu ko te xam ne xale yi ku nekk sa wërsëg ngay lekk kenn mënta lekk wërsëgu jàmbur waaw kon boog nañu ànd bokk ndey bokk baay yëkkatindoo dóorandoo te maire Pikine yëpp ñëpp si jàpp barki démb maire yi du géej waaye ak yooyu lañ jàpp de du kii ak Pikine lañ jàppale de déedéet waaye caala géej bu bërki dem bi ñu amee commande ñoo ñëw si maire yi wax ak ñoom waaw jàppale leen parce que Pikine lañ dëkk jàmm gën tey bu ñu amee combat dañu ñëw si maire yi jàppale leen loolu laay doom parce que ñoom ñëpp samay doom lañu. tey yéen fii làmb toll nii Sokh Franc muy coow loo xamante ni mën naa la ne xam nga coow lu gëj a am ci làmb lañ gisaat ci diggante Sokh ak Franc muy seen première sortie ci 200% bi boo xoolee arena bi stade bi nii seen kii bi ci seen biir Pikine la ne mais boo xoolee mboru Pikine yaakaar naa Eumeu Sène rek moo ci amagum victoire xam nga Sokh am na ci benn victoire mais combat bu mel nii mu ngi koy doog a génn bëre ji yéen 200% Pikine bi na ngeen waajee combat bi au fond waaw ñun daal duñ ko waajee ni mbër di waajale combat bàyyiwuñu dara ñu tàllal nag ñun ñëpp Pikine gépp yàlla benn yàlla moo am mooy may mooy xañee ñun ñëpp ñu tàllal ko loxo ñaan yàlla may ndam Sokh mais waajal moom Pikine ku ñu waajal am nañ si yaakaar ñàkk tey ngeen def 200% ngeen di dajeek mbër moo xamante ni mën naa leen ne déggagul mu ñëw xas-xas loo bi bëri waa Parcelles ne loolu moo baax waa Pikine ne Sokh moo dàq bëri loolu moo baax si Sokh moo baax si ñun parce que say Sokh tey combat bu ko yàlla may ko si ndam si kàttanam yéeg escalier bu ñu bëgg mu yéeg dina fa yéeg parce que képp ku yor sa mbër da ngaa bëgg mu yéeg ñu nit dañoo bëgg suñu mbër yéeg suñu booy yéeg dañoo bëgg Sokh yéeg jara yéeg yeneen booy yi si suuf yéeg loolu lañu bëgg Sokh combat bi mu am nii musu am ampleur boobu mais dañuy ñaan yàlla ñeneen xale yi am combat boo xam ne moo la sax combat Sokh bi parce que li nga yéene doo bala nga yéene doomu sa doom dara yéene ko doomu jàmbur boo ko yéene doomu jàmbur yàlla defar sa doom loolu mooy ñàkk ki ñaan loolu mbokk la ñuy woo si waa Pikine yëpp di ko woo waa Pikine di ko woo supporter du Pikine yëpp mais nañ ko demee ak discipline. waaw ci loolu sax laa bëggoon a ñëw. waaw discipline à domicile lay nekk. waaw comme CNG comme bu dul CNG sax dara amul sax. barki dem nga open presse Sokh gis nga fu police. non ñëpp ñu nañ si jàmm. ah oui. mais kon bu ñu xool solution bu ñu xool dara ku nekk da nga indi sa discipline ak sa yaru ñëw toog. seetaan ñuy supporté Sokh seetaan supporté Sokh ñuy supporté Franc supporté Sokh supporté Franc ñu toog arbitre soufflé ku am ndam yàlla ñu xam ne yàlla mu yow la jox ndam mais ñun ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam si Sokh daan Franc jële bu rëy. mais ci biir combat bi papa loo xalaat Sokh dafa war a xeex pour daan wala dafa war a. non loolu moom waxtaan nañ si démb ak bërki démb loolu moom duñ ko wax si média parce que ñoom ñëpp ñu ngi firi seeni nopp taxaw di déglu lu ñu wax waaw te loolu seetaan dafa gaaw dafa am loo xam ne mu ngi ko wax si biti
mais am na loo xam ne mu ngi ko wax si biir néeg lii nag lu ñu wax si biir néeg la ñun entraîneur de Pikine yi toog nañu waxtaan nañu ak suñu mbër ñaax nañ ko wax nañ ko wër nañ ko stratégie bi mu war a bëree mais loolu kenn du ko wax ci dara. mais est-ce que Franc sens bi mu am nii bëri na li mu koy am ci làmb sens bi mu am nii war a bëre ji magu Pikine yëpp. fas Franc de incha allah si kàttanu yàlla bu fekkee dafa moom daa xeex soog. dana xeex de xeex moom dina ko def moom ñamante moom dina am moom. kon yéen da ngeen a fas yéene xeex. non ñamante moom dina am ñamante moom bu fekkee ne moom gëree la rek ñun ñi ay gëree lañu Pikine ragal du fi dëkk Parcelles ragal du fa dëkk kon il faut ñoom ñaan ñamante. sox ñaan na ko sax ñaan na ñu toog 5 minutes boo xam ne. wala 3 minutes yoo xam ne dañuy ñamante. loolu moom gëw ma Franc def ko parce que Franc. bu ko dina ñam de. boo ko dee ci carrière dafa am benn riposte bi muy indi ci làmb. riposte boobu ñaar ñu def boobu noonu est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel. dama ne ci ñu riposte seen kaw yëpp. xam nga Papa Diop nu mu naan xoolee làmb. moo booy ñaar. ak suñu mag yi daal yaay mate ak Père Racine ak ñoom Pape Fall Timbali Ida Fall photo lañ daan teg. photo comme nii. photo lañ daan teg xool mbër mi feebar la sam ñu ne Papa Diop kii nii nga koy daane Papa Diop ñëw daane loolu te siru boobu Papa Diop jox nañu ko ñun soxla ñu télévision nañu xool rek Franc photo Franc rek wala photo kenn rek entraîneur Pikine waxtaan ci nga xool trace bi lan la parce que tamit xam nañu lan la yàgg nañu bëri yàgg nañu jël ay coupé xam nañu lan la xam nañu fu ñuy teg suñu tànk. mais Franc di mbëru mbapat. mbëru mbapat bu man di bëri sax. macha allah dama dégg ama seen keroog ci seen daje bi mu ne Sokh moo daa ko bëri Franc. waaw koy dëggal wala. xam nga mbëru mbapat. kuy mbapat ama seen laa xam mbapat. waaw loolu bi ama seen dafa mbapat ba neer bon boo ñaa dem Iba jël fa ay tournoi. dëggantaan. fekk dem ba géej waaye jël fa ay tournoi boo ñaa ama toj mbapat yii kon bu ñu wax mbëru mbapat Malal Ndiaye jóge fii nekk champion d'Afrique champion d'Afrique Papa Diop mu ngi fii toog. waaw père moom ordinateur la. demal si écrit yëpp nga wër kan moo fi takk médaille d'or Papa Diop. non amul. Eumeu Sène kan moo fi takk médaille d'or Malal. kon booy wax Pikine mbapat da ngay nax sa bopp ñun xam nañu mbapat xam nañu dóor. mais boo xoolee Franc ñun dañ daan tëj mbapat xam nga tëj. boo laajee ñu ma xam ñëpp mbapatu jaay tali fa mbër yow écrit bi dañ dama ko daan tëj ne mbër mu jóg ma daan la kenn du jóg. bu ñuy wax loolu bu ñu ko wax bëree kenn du ñu ko jàngal champion d'Afrique ñu ngi fi toog. Père Pape Diop moom waaw voilà kon boobu bu duyee ay rakam ba ay rakam taxaw fii mbër mu ne gis nañ ko fi boo ñaa numéro 1 def na fi lu ne Mansour toj fii Balla bi 1 toj fii waaw man sax toju ma fenn mais waaw parce que dama lay wax. yow père parce que tamit wax toju ma fenn mais. boo ñaa macha allah. bi bëri rek nga xam ne kii. mais champion la. waaw mais nag dama lay wax ne la lamb stratégie la stratégie bi dama lay daan si 30 secondes dama lay daan si 1 minute yooyu waxu caaxaan la rek mais bu arbitre ne fur ba ku nekk xool sa morom arbitre ne fur ñu ñamante ay kurpañ roofante dellu ku nekk tuura ndox ñëwaat boobaa dañuy xam lan mooy. lan mooy xam nga làmb dafa baaxoo benn affaire làmb lu ne mën na ci am. nit mbër daan na mbër ci ay secondes. mbër daan na mbër ci 10 minutes mbër daan na mbër ci 3 minutes. mbër daan na mbër ci 1 minute mais Franc boo gisee mu wax loolu nit ñi mën nañ ci mën na nekk mën na nekk. yàlla bu mu nekk si kàttanu suñu mbër. waaw loolu moom ku ne am na sañ-sañu ñaan ko. ku ne am na sañ-sañu ñaan ko mais man daal riposte Franc bi moo ma xaw a yéem tuuti. riposte bi. ñun riposte kay fi la fekk baax riposte fi la fekk baax dafa am 3 séances yu am yoo xam ne kenn du ko wax. waaw te moom 3 séances. loolu da ngeen koy dencal waaw mbër muy riposte mbër muy riposte la ñu gën a soxla. waaw mais tey ñu ñëw ci ñu tam bëgg a xool tuuti ci tolluwaayu làmb fi làmb nekkoon diggante 2006 ba 2012. ak diggante 2012 ba 2022 bi ñu nekk nii. tey boo doon def jàngat ci làmb li nga xamante ni tey amoon na ci làmb manqué ci làmb te yow ban jàngat nga ñu mën a jox. xam nga Sénégal. Chine ñu ngi téye seen cosaan. dëgg la. Angleterre moo indi football ñu ngi téye seen football. boxe la la ñu boxe anglais. waaw ñu ngi téye seen boxe. mais Sénégal ñu war a am fulla téye seen bëri te bañ a wàll ji fii cosaan
kilifa yi sol costume bi ko si noonu coppe tànk bi sax mun nooju la. mais sa parce que suñ cosaan la. sa wax ji fan la bëgg a dem ci bëri gi. non du bëri élément mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si biir état bi jàppale wu ñu. bëri ok xam nga ma. jàngkat yi dafa dem bëri ay ngaaka la ñu lu ñu defoon ñu yàq ko di sàcc di jël sponsor yi di ko yóbbu si football bi di defe ne football mu kii làkki tubaab wër kii te koo si gis maamam jàngul dara. loolu nit ki da ngay fonk sa cosaan fonk li nga moom mais boo fekkee nag ko bëgg a bàyyi di wàllu yaadi xam lu ma wala nga ñi nangam sangal dem fee violence ban kii moom la violence politique am na violence football am na fi ah lamb ji mës nga gis ku fi dee kuñ fi rey ñaata ni nga gis ñu dee si stade Demba Diop mais chaque jour pour ñoom mbëri ay ngaaka lañu te CNG ñoo war a am fulla yi taxaw wax ak ministre bi wax ak sponsor président wax ak sponsor yi. mais est-ce que bu fekkee CNG tam ministre bi moo ko fi teg est-ce que am na sañ-sañu. taxaw waññaar loxo ministre bi. kan moo indi woon kan moo fi jëlee bon ñun bon lañ daan fayeku ku fi jëlee bon Alioune Sarr. Alioune Sarr fi jëlee bon. président Alioune Sarr. waaw tamit Alioune Sarr yéen maanaam mën naa la sax mbër yee ko xeex. waaw ñi ko xeex rek wala ñu ko xeex parce que li ma la wax rek ku jeexal dem Alioune Sarr bu jeexul loolu dem mais Alioune Sarr li mu def ci làmb nii mbindeef def ko ci làmb ci Sénégal waaw lii xam nga ma sunu Pape Diop wax na ma lii yaa ngi dégg mbindeef laa def ko ci làmb Sénégal ñun ay bon lañ daan fay ko Alioune Sarr ñëw dindi loolu lépp mbër mi da ngay bëri ba nappi fekk sa xaalis seen te loolu lépp Alioune Sarr a ko xeex léeg-léeg ñeneen ñi bu lu baax rek nit ñi dañuy fekk lu baax ba mu defar ko moom baax ñu njëkkante ko fii ne lii ma defar nii sax jàppale Pikine pour ñu nekk ànd benn am na ñoo xam ne fii ñu ngi ci ne ngay pour di njëkkante pour defe ne ñoo ko créé loolu moo baaxul gis nga fi mu toll président CNG bii na jóg gis ne Alioune Sarr daal liggéey mu def duubulem xam nga ma te bàyyi may mbëri jàmm may mbëri fu ñu toog parce que mënoo defal stade di wax mbër mi fee ngay toogee yow te xamoo mbër bi li ñu ko tegtal lamb tegtal la. moom li mu dindi ji lamb dafa bari. waaw mais loolu baaxul ay fee ngay toogee par force fii ngay toogee par force mais yow bu la sa kilifa ne la bootu penku bi lamb tegtal la nga ñëw ñu ne la doo boot penku bi loolu mooy lan loolu mën na indi ñala est-ce que tam écurie yi bu fekkoon ne organiser nañ ñoom ni ñu war a organiser ñoom rek waroon nañoo mën a organiser wu biir stade ba kuñ ci ne bootal penku bi sax ñoom ñaar ñëpp buñ leen tegtalee ñu boot penku. dafa am mbër yoo mën a boot penku bi ñoom ñaar. dafa am mbër yoo xam ne. bëreetuñu amatuñu dara si làmb ñoo yàq làmb bëgg garaat mooy dugg si làmb dañuy ñëw di tagal nit ki takkal brassard boo xam ne amu ko di tagg nit ki loo xam ne amu ko. Gaston lii muy daj. pour xale yi la Gaston mënoon naa téye xaalisam. mais père est-ce que nga yaakaar ne père bokkul ci ñi. non paralyser ko de Gaston ngi def lu mu mën pour xale yi bëri. Aziz Ndiaye mu ngi rey boppam ku jóg mu jàppale la ak sponsor. Kanji promoteur mu ngi rey boppam léegi mu ngi commencé sponsoriser xale yi. mais ci Gaston ñu taxaw ci Gaston tuuti parce que man tamit wax dëgg si yàlla xam nga moom 2006. dafa tëgg classe bu am solo maanaam Balla Gaye 2 ci la génne Modou Lo ci la génne xam nga ay ndaanaan ay champion ci lañ génne tey maanaam arrivage bi amoon 2006 am na arrivage bu ko gën a garaaw bu duñ toll nii. waaw mais ñooñu bu ñu nangoo Gaston tëgg leen mais bu fekkee ne ko si jub si mu ne ko mbër mu amul mënu am 2 millions. boo ko jub see mu ne 50 millions Gaston dina tëgg dañu waxante dëgg Balla Gaye ak ñooñu bi ñuy bëree. classe bi boobu dañoo wax lu sérieux Gaston tëgg leen. ñoom it bu ñu waxee du sérieux Gaston tëgg na gis nga yàlla dëgg la bëgg. lim investir ci 5 VIP yu xaw ma 6 lim ci investir su ko investiroon tëgg ñaari kanam. mais 5 VIP yooyu. lamb jee leen soxla. VIP dafa am si lamb. mais loolu nga yaakaar du yàq lamb parce que VIP fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi. fii ñenn ñoo fa nekkoon ay VIP Manga Mor Faram Papa Diop Mbaye Guèye Moustapha Guèye Yékini. mais loolu mënu du fi deñ parce que football tey actuellement Casport moo jël championnat bi léegi mooy seen via bi xam na ma ay deuxième bi topp si troisième bi topp si tey boo newoon Casport Jaraaf day joué tey stade bi tey boo newoon Casport Pikine fi may waxee mooy
maanaam millions yi mu investi ci plus de 4 mbër xaw ma 5 mbër en même temps fu mu toll nii am na ñoo xamante ne nii xam nga ñuy nuyu Balla Gaye 2 xam nga tey am na ci tey ñoo xamante ni dañuy toog sax xaar ko pour moom mu bëree combat ba pare doog a retourner pour bëree ñoom. da ngaa déglu ma dama ne man commencement bi dama ne yàlla moo bind wërsëgu doomu aadama gis nga tey muy Modou Lo muy Balla Gaye muy Ama muy Boy Niang muy Eumeu Sène muy Bombardier muy Gris Bordeaux ñooñu yàlla moo leen wërsëgal ñu àgg 100 millions am na ñu leen dàq bëri fuuf ak suñu 25 millions 25 000 wala 50 000 yàlla mooy def loolu si doomu aadama tey xale yi mën nañoo dubales wala man wala Papa Diop mosu ñoo bëri kenn mosu bëri 40 millions ah suñuy doom a ngi bëri lépp loolu yàlla moo koy def si nit li am solo ba am solo mooy nit ki bu jógee pour defar làmb wala promoteur bu jóg pour jàppale làmb buñ ko wiiri loo dañ ko wax dëgg te bañ a nekk si taatam di wax pour am dara ci moom est-ce que comprendre nga ma wax parce que ñu bëri promoteurs yi ñiy topp promoteur yi ñoo leen yàqal ba promoteur bi daw parce que da ngay gis sa mbir mbër boo xam ne matu mënu jaay 3 blocs nga ne promoteur bi ki mën na jaay 10 blocs tëggloo ko grand combat ñun bi ñuy toll xale ñu ngi bëri deuxième combat bëri ñu grand combat. waaw léegi grand combat. mais les grands combats boo jëlee 10 blocs pour souvent ñu def la grand combat loolu du yoon. waaw mais itam promoteur yi nga xamante ni tey maanaam ñoom dañuy jël mbër jox ko ñaari bologu ticket ne ko jaayal fay sa bopp. indi ma xaalis léegi mbër yi ñooy fay promoteur yi. CNG moo war a jóg ci loolu parce que tegoon na ko loxo mais CNG moo war a jóg ci loolu xool mbër mi ñaata ndax dañ la jox bolog wala du loolu parce que loolu dañ yàq làmb mbër mi mën a jaay bolog lañ ngay tëggal combat mbër mi xam ne xëy na supporter am yi ñu ngi taxaw wala amateur la ñu am tey combat bi suba bi combat amateur la. ah oui balaa supporter yi ñëw amateur yi fees ko. loolu moom waxatuñ ko. mais est-ce que jox nañ la ay bolog nañ jaay leen ko mais loolu la xale yi bu ñu leen forcé ne la jaay 5 bolog wala boo da ngay gis xale bu jaay bolog sax ba noppi sax bolog yi jeexul sax mu delloo la ko nga ne ko du ma ko jël. loolu dafa yéeme de. waaw mais loolu nag CNG loolu lañ ko fi tege léegi CNG moo war a jóg wax ci loolu taxaw ci loolu wax ak promoteurs yi wax ak ñi nga xam ne dañuy topp taatu promoteurs yi di mar duñ leen wax dëgg tey promoteur bu dëgg 5 combats 3 combats bu ëllëgee ñu roccat la moccat la ba sa xaaj man dama jël ko naa émission mu ne ma am na promoteur yoo xam ne sax dañuy bëgg tur nekk ci leneen bëgg tur ñëw ci làmb. waaw tur buñ paree génnaat. waaw tey boo nekkee politicien gis nga ko boo saaga léegi mbëri bu subaa nga am tur parce que loolu lañ si wut mais wutuñu si dara Orange ak ay Tigo yi dañ doon wut promotion mais bi ñu amee promotion ñu nga ne dem ci fula ba ndax lan ay warkat lañu. parce que Expresso sax bi ñu ñëwee ci làmb la daal. waaw ay warkat lañu parce que dañoo war làmb. dañoo war làmb mais bu mbëri amul fulla booy jaay si ngom boo boo kiiwul si boo sponsorisé làmb. sa si ngom promoteur yeeg supporteur mbër yi fa lañ ko bàyyi. waaw tey bu ñëpp tege woon teg fële Orange jënd ay dem jënd Expresso wala ñu jënd yu beef mu bàyyi fee Orange dina dawal ñëw. waaw mais tey ñu nekk ci dernière réglage émission bi daanaka sunu temps xaw na kii. léegi tey boo doon wax ci 200% Pikine bi looy wax seen grand frère ki nga xamante ni moo nekk en activité muy Eumeu Sène Boy Niang Ama Baldé bi nga xam ne ñoom ñooy seen mag. tey boo leen di ñaax kenn ku ci ne tey loo koy ñaaxee ci 200% Pikine bi nga xamante ni am na ñoo xamante ni nee nañ dina dem mais am na ñoo xamante ni ñoom gëm nañ ne lu ñuy wax la rek mais gëm. waaw parce que yàqkat yi ñuy wax loolu mais ñu ngi ñaan man ñu dañ liggéey nañu lépp. si kàttanu yàlla ñaan fi jox ko teg ko seen loxo ñun nag ñu ngi toog di civilisé ku si jaaru si dëkk ñu wax la ko boo ko nanguwul ñu génn si presse wax la ko nga ñëpp dégg man noonu laay doxee. man bu ma la wooyee ku lépp si dëgg nañ la ko wax gis nga li ma lay wax nii yàlla ko wax Alaaji Abdou yàlla na yàlla taw si barke yàlla xale ko àjjana fi def si wax nee na dëgg bu nekk yettu kay ma doo ko si bopp Alaaji Malick ànd ak yàlla dëgg bu nekkoon yettu kay ma doo ko si bopp Alaaji Malick ànd ak yàlla léegi bu ñëpp defee noonu rek mu neex gis nga fi toog amal seen lañ jël lépp teg ko ci mooy seen mag mooy dirigé bu fekkee ne am na lu mu mënul bu ñuy wax ñu ngi bari ñu jox mais moom moo yor sa ak ku bañ a ku nangu yëpp
fii nii moom lañ jox sa parce que suñu doom bu jaar si yoon suba ma taxaw ne ko amoo jaar si booy ñaar ñu nekk sama doom bu jaar si yoon ma avant bu jaar si yoon ma buñ la ko waxee si biir néeg bi lu mu woo ñu génn si kër wax la waa Pikine Balla teg la fële waaw comme jërëm tag ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax Pikine nañu am maturité bu kenn dara xëm bu kenn def ñaaw nañu may sëriñ ci jàmm may nit ñi jàmm waaw ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi di ñaan jàmm Sénégal yàlla may jàmm ñi gën a àdduna yàlla xam ne àdduna waaw mais bu fi kenn daal def loo xam ne dañuy sikki Pikine wala ñu ngi Pikine ay Pikine bari am fi ay intellectuel fi nekk ay diplôme fi nekk ay nit ñu baax fi nekk suñu papa ñu ngi nuyu ñëpp suñu papa déggoo lay seet si woon jërëjëf di nuyu papa waxtaan ak moom ci làmbu xam nga waxtaan ak moom ci tolluwaayu dëkk mais dégg nga li mu ñaax li mu wax ndaw ñi pour ñoom ñëpp xam nga ñu ànd ak yar ànd ak teggin parce que taal pëne yeeg xeex xiiroo beeg ñaar bi amul sens ku ci ñàkk sa bakkan xam nga après yow yaay perte rek yaay perte parce que tamit jaay ku ci nekk gis nga ñu baal ma ci wàññi gis nga soo ko démb dafa newoon ay doomam lay jàngi yóbbu na ay doomam école retourné waat ñëw xam nga nekk ci biir këram ndaw ñi di xeex waaw ñu seen sax dañoo ko defoon école ok ba am ñi ci dee kon saa su nekk rek ñoom dañuy dox ci suñu maay li am li maanaam li fu la fay fayda bi xam nga élection jot nga gàddu sa bu ñu wax Sonko de ñoom ñëpp seen doom yaa ngi jàng ah oui waaw ñoom ñëpp seen doom yaa ngi jàng nañu bàyyi doom baa doon ñu jàng waaw gis nga ah waaw ndax ñoom ñu mel ni ñoom ñuy nuyuwaat ñëpp di nuyuwaat ñëpp xam nga tey suñu papa lay seet si woon ak 200% Pikine bi ak seen combat suba seen combat bi gën a yéeme nag suba xam nga seen diggante ak Franc xam nga ñoom ñoo xam ne ñuy waajal élection ñu ziar gars yi Eumeu Sène Boy Niang Ama Baldé gars ñu leen di bëgg di leen ziar xale yàlla bu kenn gaañ monsieur le maire bu Diass ñu lay ziar yal na yéen yu oyof sa kaw comme ni ma koy waxee sa jour te nga jàppale jeunesse su Diass waaw Diass laa nekk xam nga ñu leen di ziar waaw di leen bëggee ñëpp wasalaam ñu leen ziar loolu la